combat bi dox ci diggante Tony Junior ak ki nga xamante ni mooy Tyson 2 ndeysaan ñu ngi waajal ndeysaan Tony Junior Tyson 2 Tyson 2 ñu toog di wax ak ki nga xamante ni mooy Cheikh mooy manager Tony Junior tamit mu ngi bëre arbitre baa ngi wax ak ñoom Tyson 2 Tony Junior ñu ngi taxaw arbitre baa ngi wax ak ñoom doo nañ koy wiccax ndeysaan benn Senghor arbitre mu ngi taxaw Tyson 2 Tony Junior sa liggéey rafet boo waxee ñu mën cee jëriñu soo ko fee ñu mën cee jëriñu ndax man de moomu nga àndal ak Alioune Ngeen ñi nga toogal ak général bu Malika loolu defal man nga ko defal yàlla yàlla dugg sa fan waaye kenn sama doomi bopp maa ngi leen ziar bu baax Serigne Cissé borom taw fépp maa ngi leen ziar di la jox sa wàccuwaay champion d'Afrique soo ñëw ma ñëw xool. ñu noonu ndeysaan yàlla doon boolu bool. gërëm. Tyson 2 Tony Junior arbitre bi wax na leen ci digg géew bi. maa ngi lay ziar Andaw maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay gis nga ca taxawaay ci géej waay yàlla yàlla bu ko ci fa Alaaji Masata Njaay musibe xaajalaat musibe boo gis lépp yow Abdoulaye Njaay gis nga ca taxawaay ci géej gis nga li ngay def te jàmbaar ñu ñëpp ndeysaan arbitre yi wax ak ñoom ne daa ko nangu ak daa ko fay Tyson 2 Tony Junior ndeysaan arbitre yi wax ak ñoom Tyson 2 am na lu mu sànni ci ginnaaw arbitre bi Tyson 2 Tony Junior mbokk yi ñu ngi doxee wet ndeysaan Tyson 2 kàppar na Tony Junior Tyson 2 Tyson 2 ñu lew ci Tyson 2 Tony Junior moo nekk ci ndeyjoor Tyson Junior nekk ci càmmoñ ci na tànk càmmoñ Junior nekk ci ndeyjoor ci na tànk ndeyjoor ndeysaan dara amagul ñu xoolal ne Tony Junior Tyson 2 loolu bu mel ko la ilaha illallah mën na ko Tony Tyson Tony baar na ko Tony def ko la ilaha illallah jël bu gaaw la ilaha illallah Tony daan na ko jël bu rëy Tony Junior daan na ko jël bu rëy ndeysaan Tony Junior daan na ko jël bu rëy Tony Junior daan na ko jël bu rëy la ilaha illallah Tony Junior daan na Tyson jël bu rëy jël bu rëy la ko daan vite fait bien fait Tony Junior daan na Tyson 2 Tony Junior daan na ko la ilaha illallah Tony Junior daan na ko Tony Junior Tyson 2 c'est normal l'expérience fait à la jeunesse ndeysaan loolu la ñu wax ak moom Tony daan na ko jël bu rëy Tony daan na Tyson 2 ndeysaan mu ngi noonu waaye bëre lañ ñu neex ñoom ñaar ndeysaan bëre lañ ñu neex Tony daan na Tyson 2 jël bu rëy ndeysaan mu ngi noonu combat bi dox ci diggante Tony Junior ak ki nga xamante ni mooy Tyson 2 ndeysaan ñu ngi waajal ndeysaan Tony Junior Tyson 2 Tyson 2 ñu noonu di wax ak ki nga xamante ni mooy Cheikh mooy manager am Tony Junior tamit mu ngi bëre arbitre baa ngi wax ak ñoom tam ñu noonu Tyson 2 Tony Junior ñu ngi taxaw arbitre baa ngi wax ak ñoom doo nañ koy wiccax ndeysaan
benn Senghor arbitre mu ngi taxaw Tyson 2 Tony Junior yàlla yàlla bu nga fan sa liggéey rafet boo waxee ñu mën cee jëriñu soo defee ñu mën cee jëriñu ndax man de moomu nga àndal ak Alioune Gueye ñii nga toogal ak général bu Malika loolu defal man nga ko defal yàlla yàlla bu nga fan waaye kenn du sama doomi bopp maa ngi lay ziar bu baax Serigne Cissé borom taw fépp maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay champion d'Afrique soo ñëw ma ñëw xool. muy noonu ndeysaan. yéen a ñëw booli boy. Tyson 2 Tony Junior arbitre woon na leen ci digg géew bi. maa ngi lay ziar andaw maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay gis nga ca taxawaay ci géejawaay yaa ngi yàlla bëgg a tufaat Alaaji Masata Njaay musuy bin xayma laaj musuy bee bokk lépp yow Abdoulaye Njaay gis nga ca taxawaay ci yow gis nga li ngay def gis nga ca jàmbaar maa ngi ñëpp toog jërëjëf. Ndeysaan arbitre a ngi wax ak ñoom li laa mën na ko ak li laa ko fay Tyson 2 Tony Junior ndeysaan arbitre a ngi wax ak ñoom Tyson 2 am na lu mu sànni ci ginnaaw arbitre sifflé na Tyson 2 Tony Junior mbokk yi ñu ngi doxee wet ndeysaan Tyson 2 kàppar na Tony Junior Tyson 2 ndeysaan Tony Junior Tyson 2 ñu ngi lewtoo ndeysaan Tyson 2 Tony Junior moo nekkee suñu ndeyjoor Tyson Junior nekk suñu càmmoñ jiital tànk càmmoñ Tony Junior nekk suñu ndeyjoor jiital tànk ndeyjoor ndeysaan dara amagul ñu ngi xoolante Tony Junior Tyson 2 Tony mu ngi mel ni kuy la ilaha illallah mot na ko Tony Tyson Tony mbaar na ko Tony dëpp na ko la ilaha illallah jël bu gaaw la ilaha illallah Tony Junior daan na ko jël bu rëy Tony Junior daan na ko jël bu rëy ndeysaan Tony Junior daan na ko jël bu rëy Tony Junior daan na ko jël bu rëy la ilaha illallah Tony Junior daan na Tyson 2 jël bu rëy la ko daan vite fait bien fait Tony Junior daan na Tyson 2 Tony Junior daan na ko la ilaha illallah Tony Junior daan na ko di akolaat koy akolaat Tony Junior Tyson 2 c'est normal l'expérience fait à la jeunesse ndeysaan doon nañu wax ak moom Tony daan na ko jël bu rëy Tony daan na Tyson 2 ndeysaan mu ngi noonu waaye bëre lañ ñu neex ñoom ñaar ndeysaan bëre lañ ñu neex Tony daan na Tyson 2 jël bu rëy ndeysaan mu ngi noonu